Hello sama gars yi encore Babel gis ngeen tey suñu série préférée gis ngeen la ñu indi tey gis ngeen ki nga xam ne si ne mu di Maman Oumou moom nag fi mu toll nii dellu na ci la nga xam ne si ne parce que Sénégal yi ci bari loolu mooy seen esprit ñi nga xam ne si dañoo négatif buñ jéemee wax saafarawul ñu jëf saafarawul leen la nga xaar ñu jéem laa sëriñcu ba nga topp seen ginnaaw di yàppare yàppare wala nga gisee Maman Oumou même loolu la suyee jamono jii nii dem na la liggéey ki nga xam ne si ne moo di faa mais nag en général dañuy seetlu ko ne ñu si bari ñi nga xam ne seen jikko day rafet ñu sant yéen ñëpp jàmm yàlla daf leen aaral boppam même bu nit jógee pour yàq leen sax lu ci ëpp yàlla moo leen aar ba lañ ci jublu dëgg-dëgg duñ ko ci am à 100% ki nga xam ne si moo di faa nag naan na supp bi mais xëy na yàlla mën na koo protéger ba mucc ci man li may ragal sax du loolu li ma gën a tiit mooy Maman Oumou dem ba découvrir que ni faa dafa ëmb mu jëm a yàq ëmb bi ndax fi ne maire bi moom dafa taxaw surtout pour faa am lu ko naqari kon bu gisee ne faa ëmb na sëtam sax mun amaana maire bi capable na rey bi nga xam ne si moo di doom bi te juddoogul man maa ngi tiit loolu bu baax a baax ndax maire bi dafa capable jamono ji bi ji koy criminel rek lay wane ki nga xam ne si moo di Khalil nag dafa mérito trop jamono ji am doom ndax góor la boo xam ne yombul ci góor ñi góor gu pare pour protéger sa jabaram ci côté yëpp yombul te li mu wax dëgg la message bu jar a bàyyi xel la parfois rek nit def ko jàppee ko ne damaa war a am doom damaa bëgg am doom rek mais xalaatal ki nga seqal tamit nag relation bi il faut nga di ko xalaat gis nga ne mënut a am doom rek da ngay takki ñaareel boo takkee ñaareel xalaatal kooku lan la war a dund ñaareel ba ñëw am ak yow doom ji taxawaale ci biir kër gi moom ma koy xool xam ne amul doom xolam naqari loolu tamit ku nekk jigéen war nga ko bàyyi xel normalement góor ak jigéen xool pour man benn la li góor di yëg la jigéen di yëg góor bu mënut a am doom xalaatul jabaram dem di ko bàyyi di xool beneen góor ngir mën a am doom kon nag jigéen bu mënut a am doom c'est normal que jëkkëram bañ a xalaat beneen jigéen ngir lan soutenir ko moom ndax yëg-yëg yi benn la tey jii sa jabar bu mënut a am doom nga dem indi beneen jigéen mu am doom ci kër gi bu la gisee ngay foo ak xale bi di kaf ak moom di ree ak moom dina sentir benn vide ci boppam xam ne moom am na lu manqué te tey ji waroon na am doom booy fowee muy gis mais tey amul doom rek nga dem takk keneen loolu tamit erreur bu rëy rëy la te ñun góor ñi bari nag ñu ngi koy def topp suñu bakkan fàtte suñu partenaire parce que partenaire bi la yàlla boole da nga ko war a sédd ci lépp lu manti doon kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax xam ne góor gu manti daal muy man muy keneen comme manti doon ngir yàlla na nga jël exemple bii nii ci Khalil Thiam wane na ko carrément te exemple la bu mag a mag série nag li lay jëriñ muy jàngale te liy jàngat la boo xam ne si ne pour man ku ne war nga ko bàyyi xel mu ëpp solo tey ci leçon bi ba tiiree mooy que ni góor yëg-yëg boo mën a am ci bëgg doom sa jabar bu ko mënta am war ngaa mën a am ab xol muñ ak xolu gëm yàlla ak ngir moom nga di ko ci xool rek tax nga bañ a takk beneen jigéen lu dul ne sax moom dafa dem ba forcé la wutal la jigéen boo xam ne si ne pare na pour nga ànd ak moom au moins sax loolu nañ ko mën a comprendre ndax attam la bu mu posé mais pas yow nga def ko rek ngir que ne mënut a am doom vraiment torture lay doon kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax vraiment lu am solo la mais père Ndiouga tamit day doon papa joo xam ne si ne toujours day taxaw ay doomam gis ngeen ko mook Sadikh toujours day taxaw ci wetam di ko conseil di ko xool naka la mën a def ba jotaat ci jabar ji nag jamono ji man damaa gis ne carrément li ko war dëgg mi génn rôlam jamono ji mooy que nag jëkkëram def na toor dëgg la def na erreur mais boo ko yaree ba pare c'est normal nga jëlaat ko àndaat ak moom mais jamono ji nag moom fi mu teg tànkam nu ngi koo teg na rek continuer damay ragal nag ëllëg ci biir Sadikh dem ba moom mu suusiwaat bu ko defee problème bi gën a compliqué je pense que nag moom nit ki day def erreur te boo ko yaree moom xam ne def na erreur li ci gën mooy nga pardonné ko ngeen àndaat nekkaat ci jàmm kon daal li ma gis mooy Awa Cheikh jot na nga baal sa borom kër nag dëgg yàlla bu leen gisee sax doom ji gis ngeen keroog di ko Awa Cheikh torturé foofu ba joxal ba pit rek ni doom ji daf ci xaw a kontaan ndax lan li yaayam daan dund moo ko metti te gis na ne yaayam jamono ji mi ngi ci état bu baax mi ngi ci forme wax dëgg yàlla kon nag jigéen boo ko yoree dee ko yërëm dee ko suturaal di ko jàppale tamit baax na am na ci solo macha allah mais nag sëriñ moom jamono ji moom leçon yaa ngi gën a bari te war nañ koo gën a bàyyi xel leçon bi ci ëpp solo nag mooy Khalil ma ne na yoon wi de sama gars yi wax dëgg yàlla xool la rek te li góor yëg la jigéen bi yëg ngir yàlla ku yàlla natt sa borom kër mënut a am doom na nga ko muñal ku yàlla natt sa jabar mënut a am doom na nga ko jàppale man de lii laay conseil sama bopp di ko conseil sama gars yëpp nag pour ñu tirer leçon boobu ci série bi sama gars yi jaageen jëf kontaan naa bu fekkee ne ku bees nga ci scène bi nag maa ngi lay invité nga abonné bu dee yàgg nga maan siiful li ma lay ñaan mooy nga like ma vidéo bi baax a baax leçon Khalil bi bu fekkee ne gis nga ci sa bopp maa ngi la koy demandé ci commentaire yi mooy ma kër ruus wan ma ko ci waaye laa nga bind expliqué ma ni nga ko yëgee mu gën a leer képp ku si bokkut ak moom xalaat it maa ngi koy xaar ci commentaire yi affaire yi moom weccoo xalaat la rek ku nekk sa gis-gis sama gars yi jaageen jëf ba beneen yoon incha allah